asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppog benn pan ci weeru me ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la mënees na cee wute wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub gaaw bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu. li ñu ciy tere wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyi asqaam. xadiisu bis bi jëlee nañ ci yaay Aïsa yàlla na ko yàlla gërëm mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon na di farlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor loo xam ne daawu ko farlu ci yeneen bis yi. xaddis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak benn, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak benn, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom, gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. waxtu dog wi fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.